téere bii moo tudd tuxfatu niswaan di téereb sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim yàlla na ko yàlla sàmm. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. lii ay laaj la ak i tontu yu jëm ci jàngal gone yi ak jigéen ñi seeni pas-pas ak diine. tuxfatu niswaan ci jàngale ci waxtaan yàlla na ko suñu boroom nangu kem màggu boroom Tuubaa fa moom te jariñ ci mbooleem ay muridam ci barkeem amin ya rabbal alamin. yaay man kañ laa judd. yaa ngi judd ci atum chasin 300 ginnaaw junni ci gàddaay gi. lan mooy gàddaay gi? gàddaay gi moo di at mi sunu yonente bi jóge woon màkka dem madina. kan mooy yonente bi? sunu yonente moo di muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. anamu nekkatul ci àdduna waaye madina lañ ko denc. lu mu fi doon def? nee na boroomam moo ko fi yónni woon mu nuy xamal li nu war. kan mooy boroomam? nee na boroomam mooy yàlla tabaraka wa taala. kan mooy yàlla taala? laaj ko sa baay. baay, kan mooy yàlla taala? yàlla mooy ki nu bind moom nu nun ñépp, moom asamaan yi ak suuf si ak lépp. anamu? amul barab amul jamono, mi ngi fépp ak ci lépp. lan moo tax mu bind nu? nee na danoo bind ngir nu koy jaamu. lan mooy jaamu? moo di topp ay ndigalam ak moytu ay tereem. lan mooy ay ndigalam ak i tereem? moo di yi muy digle ci alxuraan ak xadiis yi ak yi muy tere. lan mooy alxuraan? alxuraan ab téere bu mu wàcce ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. di ci digle di ci tere di ci xamle ak màggam akuk teddam. lan mooy xadiisi yonente bi? xadiisi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo di ay waxam yi mu daan wax dinu leeral li nu mënta xam ci suñuy xel te lépp nekk ndigali yàlla tabaraka wa taala. baay, ndigali yooyu ak tere yooyu ñooy yan? bari nañ lool, waaye bu dee ndigali la ko ci gën a xitteel moo di wéetal ko moom yàlla tabaraka wa taala ak julli juróom ak woor ak joxe azaka ak xaj màkka. bu dee tere yi la ko ci gën a xitteel moo di bañ koo bokkaale kenn, bañ a fen, bañ a jëw, bañ a ràmbaaj. leeral ma ndigal yi ak tere yi ba ma xam leen. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu def na téere yu bari di ci leeral yii. kan mooy Sëriñ Tuubaa? sëriñ la bu yéeme bu fi ñëwoon ginnaaw yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. daan ñu soññ ci topp ndigal yi ak moytu tere yi ba suñ maam ya yépp ànd ak moom ci loolu. téere yooyu nu ñu tudd? am na bu tudd tasawudu sixaar ak jazbatu sixaar. baay, ndigal yooyu lu ñuy jariñ boo leen di topp ak tere yi boo leen di moytu? dalay dugal àjjana musal la ci sawara. lan mooy àjjana? ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon. ñi topp ndigal yi tey bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi. duñu sonn, duñu xiif, duñu mar, duñ tiit, luñ bëgg gis ko te duñ génn. lan mooy sawara? ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon. ñi dul topp ndigal yi duñu bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi, ñu leen di mbugal di leen sonal, duñu dund, duñu dee faw ndax bu nu faatoo tàbbi foofa. ku faatu dangay nekk foo xam ne barsàq la tudd. foofee dana fa xam ne àjjana lay jëm wala sawara bu dekkee. lan mooy dekki? mboolem ñi faatu sunu boroom bi leen bind da leen di dundalaat ginnaaw bu nu deewee. dajale ñu fi benn barab di nu laaj kenn kenn. loolu mooy bis penc. lan la nuy laaj? lim nuy laaj mooy li mu nu daan digal ak li mu nu daan tere. bu nu noppee jéggi siraat. lan mooy siraat? aw yoon la wu nuy jéggi ngir mën a dugg àjjana. ku ko jéggi sab coono jeex na. am na itam ñuy daanu ci biir sawara ndax siraat ca kaw sawara la nekk. baay, yi ngay wax kan moo ko wax? sunu yonente sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo leen wax. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.